bismillah ci ëttu yëglekaay yéeg yéen kaay def lu baax tv.com seen bokk seen xarit Cheikh Beye moo ñëw di fesal li ci ëttu yëglekaay yéeg yéen kaay tey nag le jeudi 6 juin ci atum 2024 bi nga xam ne moom la ñu nekk bokk na ci li nga xam ne moom moo ci gën a fes gannaaw grand prix Kirène bi nga xam ne ñu ngi ko war a amal le 9 ci benn dëkk ñaari gaar kees kaay ka lañ ko amale en tout cas grand prix bi dana nekk grand prix boo xam ne grand prix bu mucc ayib lay doon donte fas yi nga xam ne ñoom ñëpp engagé nañ war ten caa dawe leneen li nga xam ne moom moo ca neex ñi nga xam ne ñoom ñoo ci ñëw war a bokk ci jongante boobu mooy waa course boppat biñ leen dëkkee seen micro lii lañ wax ñoom page 17 ak 18 ak 13 yëpp ñoom ñoo àndandoo waxandoo ko nee nañ daal waa course mboppat bi daal nee nañ bëgg nañ ba fu mbégte di toll ndax daal lii daal c'est la première fois ñoom ñu amal leen ko woo leen indi leen ci kenn dëkk ñaari gaar kees kaay tegal leen 1 million pour ñu war koo daw muy jongante boo xam ne jongante bu réy la ci ñoom daal nee nañ fa nga xam ne fa lañ dëkk muy àll ba nga xam ne fa lañ nekk di fa def seen i course nee nañ daal c'est la première fois ñu am enveloppe bu toll noonu ñu teg ko ci table ji pour ñu war koo xëccoo ñoom waa course mboppat ñoom daal nee nañ ñu ngi taañal ñaanal waa Kirène ak ki nga xam ne moom moo tëgg Kirène bi ak ñi nga xam ne ñoom la ci àndal yëpp suñu borom dolli leen jàmmoo ki nga xam ne moom moo nekk ci dëkk bi nga xam ne moom moo di Daara Jolof di Baye Bagal Jaayloo moom moomee daal def na ay jéego yu am solo ci Ferlo FM ci démb bi ngeen koy déglu wax na fa daal loo xam ne wax ju daw yaram la ci li nga xam ne moom moo saytu ci grand prix bi nga xam ne moom lañ tëgg muy grand prix Kirène ku wax lii wax lee wax la ci des ñi nga xam ne ñoom ñooy Daara Jolof ñoom ñooñee wax nañ daal seen course bi nga xam ne war nañ faa dawal war ko ubbiwaat muy déwén ji nga xam ne moom la ñu dëgmal lu antu si yemook atum 2025 donte ren duñ dawal waaye naan nee nañ déwén daal bëgg nañ bu ñu fi daal bàyyi ak jàmm ñu teel a am seen i dat ndax daal seen course bi daal defar nañ ko ba mu mucc ayib bu ko defee ñu teel a mën a date mën a dawal dañuy daal di bàyyiwaat loolu daal di wutaliwaat dugaloo kër mbërgóol bala ñaan ñoom ñu nga xam ne le 25 juin ci le 23 juin ci lañ natt ne ci la ñuy dawal en tout cas li wér te wër moom copte nañu wax nañ def nañ li ñu def lépp ba pare ci démb lañ ko réunion ñoom ñooñee daal mboolem membre yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci course bu comité bu Louga provisoire bi ñoom ñeen ñëpp toogoon nañ ci réunion boobu nga xam ne moom lañ doon amal grand prix bi nag grand prix bi nga xam ne moom lañ fay dawal moom grand prix boobu daal point de 2 ans yi lañ koy jox ñoom lañ koy tegal kon daal grand prix yi nga xam ne ñoom ñoo fi jaaragul daal 2 ans yi ñoom ñoo ci ëppgul ay grand prix 3e grand prix bi mi ngi noonu wàcc seen ndodd ñu war koo daw ca benn dëkk ñaari gaar wala bokk ñu war koo dawal ca dugaloo kër mbërgu bala ñaan fii lañ yamandi bye bonne continuation à vous Dakar. Top, c'est parti. 5e course et la dernière course réservée au groupe 11 n'est que 10 partants sur une distance de 2200 mètres. laaw la ñu dàq mu dem kanam waaye ki nga xamante ni mooy numéro 9 bi di Arafat bi nga xamante ni Jibi Ndiaye moo ko indi moo ko topp toog 2e position Auguste toog na 3e position ex-Thione Balago di Amitié toog na 4e position Abdourahim toog na 6e position Kasumay njëkkante na ak Abdourahim li nga xamante ni mooy 6e position bi mais gars yi ci des yëpp dañoo def benn dànk Medina moo jiital fas Cheikh Wade. jërëjëf Baye Cheikh Medina moo jiital fas yi waaye laaw ànd nag ki nga xamante ne si moo di Arafat bu Jibi Ndiaye ñu ngi noonu àndoon nekk benn fas 3e position maa ngi seen yaakaar ni moo di Auguste doomu Sirion waaye maa ngi seen aussi Abdourahim maa ngi seen Kasumay de ki nga xam ne moo jiital fas yi moo di Medina Baye Cheikh Mbaye loo wax. Babacar Mar bu ma la waxee dëgg ragal naa Auguste tey de Cheikh Wade bu ma la waxee dëgg ragal naa Auguste tey de waaye Arafat génn na laaw d'office laaw 2e position Auguste 3e position daw na wuti di leen li Moubarak defoon dimanche passé loolu la bëgg a def ndax course bi mooy wàccaayu Kirène bi nga xamante ni Omar Ba Junior moo ko tëgg Auguste daw na fekk ji laaw ak Arafat daa bëgg a sàcc gaay Auguste daa bëgg a sàcc gaay yi doomu Sirion bi daa bëgg a sàcc gaay yi waaye ba léegi Arafat li mu jàpp bàyyiwu ko Auguste remplacé na ki nga xam ne moo di laaj ci 2e position bi 3e position maa ngi seen ki nga xam ne moo di Linguère Maguette 4e position maa ngi seen Omar Bao maa ngi seen Abdourahim daw na fekk ji Auguste ak Arafat waaye Auguste li mu génnee ak ni mu génnee ak fii mu génnee buñ moytuwul da leen di raw Auguste génn na Arafat Linguère Maguette en 3e position Abdourahim en 4e position waaye Auguste doomu Sirion bi génn na Auguste joxe na longoor bu jaaratul Baye Cheikh. dàq nañu Abdourahim dàq nañu Arafat dàq nañu Abdourahim dàq nañu Linguère bi waaye Auguste moo jiiteegun ba léegi Momar Dieye moo ko war mi ngi nii di signé si 2e victoire am moom Auguste boo jar Sud Diop lii bettul kenn tey ndax li mu ni dimanche passé wane na boppam.
Auguste moo génn deuxième position Linguère Maguette troisième position Arafat quatrième position nekk ki nga xam ne moo di Abdourahim Auguste génn joxe na longueur boo xam ne jaaratu la ki nga xamante ne moo ko war moo di Momar Dieye donc Kéba Dieye animateur waaye ki nga xamante ne si moo di Linguère Maguette moo ne en deuxième position Baye Cheikh Mbaye war naa mën a ne day wane si waat boppam ndax daa am nu mu demee woon jamono tënkoon ko fas yi demoon ci saako yi waaye tey génn na saako yi Momar Dieye moo ko génne lii ndax mbaa jàmm la waaye nag première Auguste